أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ñi topp ci Makka TV asraaru Qur'anul Karim. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen ndokkel di leen baalu àq ci weeru teddu sell wi ñu nekk muy sehru Ramadan. di ñaan rek gépp jaamu yàlla goo xam ne def nañ ko fi sunu borom subhanahu wa taala nangul nu ko ca fulal nu ko. yàlla defal nu ay tawfeex ñu fekke ko ay déwén yu baree bari. yàlla yokk wér gi yokk kartan gi yokk man gi defal nu tawfeex saahiran wa baatina. tey ñu fas yéene rek jublu ci secret bi. ñu fas yéene indi sirru bu am solo aju ci ki nga xam ne dafa nekkoon nag benn xaritam wala mu nekk ak benn soppeem wala koo xam ne sax dafa nekk ak jabaram ji jekki-jekki dem bàyyi ko ca sabab bi di li ko waral muy xuloo bu dox seen diggante moo ko waral ci diggante xarit beeg moroom ji waaye ci digganteeg borom kër geeg soxnaam waaye ci digganteeg ki nga xam ne da doon ngoro am ku mu bëgg a takk nekk ci ba sori ci ba dara desul lu yónnee rek ñu may ko gàllankoor am xuloo am jafe-jafe am seen diggante ba ndaw si wan ko ginnaaw wala ku góor ki wan ko ginnaaw nga bëgg nag mu ñëw ci saa si mu ñëwaat wëlbatiku du moyu ko nga xam ne du moyu na la ko. sirru bu am solo bu ci gaaw laa lay jox incha allah rabbi yomba def lool ca def ko rek daal di gis njariñ li ci bis bi incha allah mu doon lu am solo waaye lu wér ñu fas yéene jox leen ko li wajhillaahi. boo defee mbokk mi yow bi nga xam ne yaa nekkoon sa soppe boobu mu jekki du moy la li waral du moy gi nag muy jafe-jafe bu am seen diggante wàllu xuloo wala lu demee noonu dangay jàpp ba sell wut kéet bu ndaw mën naa nekk kéet bu yem rek nga bind ci turam nga bind sa tur ngay njëkk bind ak sa sant bi xurufil mutafarriqa maanaam araf yu nu tàqale maanaam araf yu nu daggate doo ko tàqale comme noonu ko bindee rek noonu nga koy bindee. par exemple bu fekkoon Omar Jóob la dangay bind ayin miim raa jiim alif ba noonu nga koy bindee. moom ki ci des tamit muy sa xarit la wala sa soppe la wala sa ndaw soosu nga xam ne danga koy ngoro mu jafe-jafe am moom turam noonu nga koy bindee. turam ak santam ngay bind ci suufam nga koy bind ci suufu sa tur ngay bind turu ndaw si ak santam bi xurufil mutafarriqa. moom it bu dee sa xarit la moo xam góor la wala jigéen turam ci suuf nga koy bind comme niñ ko bindee comme tur bu njëkk bi. bu dee sa soxna la nag noonu ngay bindee tur wi incha allah ak santam. soo ko defee soo ko bindee ba pare dangay jël kéet bi nga wut lépp loo xam ne day génn safara lu ci mel ni briquet wala almet sax moom du ko man ndax mënoo ko kusteeku noonu balaa yàgg mu lakk la. même briquet sax mën na laa lakk bu bés bi yàggee bu fekkee briquet original yi la nga xam ne yooyu mën nga ko bés tee noonu ca du la def dara waaye yooyu pour nga gis ko nag yombul. bu mënta am yooyu nag dangay jéem a dem ci gaz nga wut gaz rek taal ko bàyyi ko noonu wàññi ko ba mu yam nga jël téere bi nga bind jël ko di ko wërale mel ni lu koy wërale sawara doo ko lakk gun nag waaye ci lakk lay mujj waaye doo ko lakk gun dangay jël téere bi mel ni lu koy wërale safara si léegi bu ko defee nga wax aaya bi fukki yoon ak ñaar. aaya bi mi ngi ci sotu Namli aaya 39
nga wax ko fukki yoon ak ñaar diir boobu wépp yaa ngi téye téere bi di ko wër tiimale safara bi li aay bi mooy xaala xifriitu minal jinni ana atika bihi qabla an taquuma min maqamika wa inni alayhi la xawiyun aminu moom ngay bind soo ko moom ngay wax fukki yoon ak ñaar soo ko waxee ba pare nag nga door a jël téere bi teg ko ci gaz bi mu lakk waaye lakk bi day yem doo ko lakk ba mu xam ba dootoo am loo ndax il faut mu am ay ferñeent maanaam la ci mel ni doom bi loolu ngay jël ngay ut benn mbuus wala benn kéet boo ko def nga wàcce ko ci fexe nag dem ci benn jardin wala ci benn mooy fi ni roose fleur yi wala fi ñu leen di bayee wala benn fi ñu xam dañ koy bay mbayum noor ak nawet ak yooyu foofu boo fa demee mën nga fa sànni soo demee danga koy sànni rek incha allah fexeel nga sànni ko foofu rek ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala li nga bëgg si moom danga ko am balaa jant bee soo di nga dégg nouvelle am wala mu ñëw wala mu woola mu doon lu am solo lu wér a wér ñu joxal leen ko li wacc laa di leen gërëm di leen sant ci topp gi di wax ne rek am nañ fi ay téere lasraar jaara bayre wërsëg téere yi am na pdf ñi ko yittewoo bu ñu defee signe ci whatsapp bi rek daanu ko mën a am seen whatsapp am nañ fi ay jaara bayre wërsëg ubbeeku yooyu am na fi ñu ko soxla mënoo def signe ci whatsapp bu ko defee daanu ko mën a am di leen gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi